jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey ji nag ni ngeen koy gisee comme ñun waa wasaare nu ñu koy defee saa su nekk ñi nga xamante ni dañu am problème wala jafe-jafe to am ci ñun yaakaar ñun tamit ñi am ci yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan yaakaar bu baax a baax soxna si loolu moom moo ko dal dafa am li nga xamante ni moo di jafe-jafe ci biir këram waaye doomam bi li nga xam ne am na feebar moom tamit amul lenn lu mu ko fajee loolu moo sabab suñu ay tànk ñu toog ak moom dañu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare bu ko defee ñu daal di xuus dugg si waxtaan bi soxna si maa ngi lay nuyu. maa lay fay. Kumba Dia. d'accord Kumba Dia tey nga wax que ne da nga am problème ci li nga xamante ni moo di sa kër ndax mën nga ñëwalaatal ci problème bi naka rek la demee. waaw sama jëkkër fa gaañu daaw si màggal gi mu bàyyi ma juróom benn bant su ma xëyee duma am lu ma jox sama xale yi damay yelwaan di ñaan dimbal di jox sama xale yi damay ñaan dimbal di fay néeg. maa ngi fay ne 15 000 francs te yàlla seenal li may wax dafa doon dëgg si man te sonn naa waaw bëgg naa ku ma dimbale parce que bëgg maa taxawaal bëgg maa sàcc alalu jàmm bëgg maa mooy yàlla mu bëgg jullitu yàlla yi ku ma dégg mu dimbal ma te yàlla tax parce que ma fekk si mbaa yaa ngi fekk maa ngi ñaan dimbal noonu laay xëy te sonn naa waaw damaa sonn jaaxle sonn naa trop billaay waaw aw ma sax tëdduwaay bu baax aw ma ko sax billaay woon na yàlla waaw te fu ma dëkk mën naa ba nga gis fu ma dëkk sama safkaat si jëkkër moo ngeeg man si juróom benn xale seen si estere moo ngeeg man te may wax yàllaa ma tim li wax da ngay wax loo xam ne am na si li may wax te noonu la demee te sonn na waaw bëgg naa ne ku ma dimbal te yàlla rek a tax parce que ndax jigéen laa mun ma fay sax xaaral sa borom kër mën naa xam ban année la génn àdduna kañ la génn àdduna le 11 waaw le 11 bee passé ñu suul ko le 12 waaw d'accord ñaata bant la fi bàyyi juróom benn bant waaw d'accord yow li sa problème mooy li nga xamante ni moom ngay dundalee njaboot ji ak li nga xam ne moom ngay fay location. waaw man loolu mooy sama wax ku ma dimbal chaque weer ñu may dimbal fay ma nekk ak ku ma jàppal si xaalis lu ma dimbal samay njaboot te yàlla rek a tax ma sonn naa waaw loolu laa bëgg ma ndax man sonn naa te li mënul nekk jamono dafa doy waa mënu maa dundal sama xale yi daal te sonn naa waaw bëggoon ko ana say mbokku jëkkër ñu ngi si dëkk bi waaw ba dëkk bi amee magam ju góor daf maa sànnloo sans matelas ma sànni sans matelas fa sama jëkkër doon dund ak man néeg bi 20 000 la ci côté boobu damaa mujj ba mu kër gi day au marché benn bras damaa mujj dama gillit bu ne gillit nga fekk ko maa moom kër gi du ma la génne waaye dama kër gi dama koo suulee si laa génne man ñaan dimba ñebe am 30 000 francs ma fay ñaari weeru avance lu yaas ma dugg si kër gi chaque weer may fay 15 000 des fois li dëgër si man métti te loolu métti na su ma xëyee maa ngi xalaat pour lu ma jox sama xale yi te sonn naa xam nga ñaan dimbal pour jox sa doom lekk loolu dee na feebar ñàkk baaxul waaw. dégg naa nga ne sa jëkkër bi mu génnee àdduna magam bu góor daf la sànniloo matelas bi lan moo tax. ne matelas bi dafa am deret da doon signé deret dafa takk deret waaw. bi fan la jóge si tànk bi la jóge. tànk kan. tànk sama borom kër. dafa yoroon tànk buy métti. waaw dafa daan 3e étage Almadi doon sànni bu mu rëcc mais foofu na fan journal yàlla def na bàyyiwul kër bàyyiwul dara waaw loolu mooy sama amul woon doole daal waaw te ñoom normalement chaque weer war na mën a jàppale xale yi mais duñ ko def waaw loolu moo waaye nit ki fekkee da ngay fi mu tëdd ak ay njabootam nga sànnloo ko bu la leer na doo ko jënd waroo def loolu waaw yéen boobu la mag ji góor gi topp ba léegi waaw loolu mooy sama problème aw ma ko ma dimbal te aw ma bu la mag bu góor bi topp ba léegi maanaam pan moo yoreel en moroomam mën naa ko en parce que moom moo sànnloo sama laa te jënd ko te dañ ne wax dëgg du fen ndax li mu wax da koo def xam nga mooy fen nga wax loo xam ne yow loolu am mais li may wax dafa doon lu am te yàlla seet na xam ne damaa ba si néeg yaay ma ko sànn ma sama néeg ne ma toogal damay téngi ma téngi si néeg ba tam fa 3 mois fay ñu ko xam nga téngi 3 mois 10 jours la toog naa fa fay ñu ma soxna si boo yeewoo tey ñu def fa loo xam ne wax ko di nga ko wax waaw ba léegi du wax ak man lay bañ a gis fu mu taxaw du wax si man lu baax man na ma bay ba ma bakkoog yàlla xam ne yàlla moo fi ne su ma dem si giltu yàlla dama wax leen sama bopp ku ma dégg te mun maa dimbale mu dimbale ma te yàlla rek a tax jënd ko gindu mat laa waaw gindu ma mat laa waaw ndax si kër famille bi nga doon sëy wala déedéet sëy moom damaa yàggul lii ama sama borom kër musuma sëy ndax papaam dafa teel a gaañ mu jot maa xamanteeg papaam yaay mu ngi dëkk Joor mu ngi sëy beneen tukkuloo la sëy ku sant dem papaay gillem sa gaañu na ñoo ngi ko denc yoo fan doon denc si coon seek fa lañ ko denc waaw ndax war naa dese bi waaw xam nga gisoo saaf kaa dese bi sànq waaw kay
léegi yéen nan mooy sa problème maanaam li ngay dund ak li ngay dundalee say doom. waaw lu may dundal sama njaboot daal ko ma may lu ma gànnaay lu may dundal sama njaboot loolu daal moo doon sama problème waaw na sonn naa lu ma gànnaay du rek sonn naa te mënum dénk ma dërëm te fi mu toon sonn naa mais am gis maa yoo xale bu ndaw bi damay dem di ñaan dimbal pour añ ñaan dimbal pour jox sama xale ngeen dégg te loolu mënu dafa metti si njaboot. en tant que waajur tamit est-ce que ñaan dimbal ngir jox say doom ñu lekk loolu tamit est-ce que dina yomb ci sa côté. ah. ma ne ndax ñaan dimbal pour jox say doom ñu lekk loolu yomb na ci. déedéet loolu yomb yenn saa di nga dem doo am sa 1000 francs yi mag wala 1500 ngay am waaw loolu mooy sama problème instant yii baa ñëwaat commencé dee te yaakaaruma ma fay sama nekk waaw. jotoo liggéey. déedéet liggéeyu ma. lan moo tax loolu. lu tax loolu dama liggéey di doon fóot ma ëmboon kii ma ma bàyyiwaat waaw. lan moo tax bi nga amoo dem continuer woo ci fóot bi. ma amee doom continué woon si fóot bi. xale bi ma yor moo tax am na ñoo xam du jël njaboot waaw loolu mooy sans problème waaw. d'accord dégg naa la sànq bi ñuy waxtaan nga ne tam dafa am sa benn doom boo xamante ni dafa daal di loo li nga xamante ni moo di feebar bam zaaru feebar la. ah comme zaaru émeri waaw 2021 la xale bi joor Doucouré la tudd waaw mën na tuddee sama yaay laa kuddee waaw jigéen la am na 6 ans waaw léegi nag fi mu demee douze moo am problème da émeri bii dem douze affaire bi day génn. comme genre émeri la rek waaw loolu moo ko dal waaw. d'accord ndax moom mu ngi faju. moo ngi faj waaw moo ngi fajoo waaw. d'accord mu ngi jënd ay garabam di dem hôpital. waaw moo ngi dem hôpital waaw. xaar boo damay ñaan dimbal di ko faje. dangay ñaan dimbal dem fajee ko. waaw. amoo kenn ku la ci jàppale. aw ma kenn ku ma dimbal parce que mbokk papa mi kenn dimbal damaa bëggoon nit ñi jàppale ma te yàlla tax parce que nit ki gën a julli nga ñoom mbokk papa mi tey war na mënu doon maa mën a dimbal te yàlla rek a tax parce que xale ëllëg gën a màgg nit da ngay def lu baax mais bokku te nit ki tax gis situation yi métti yi muy dund nga jàppale ko te yàlla tax man sonn naa soxna si bilaay du caaxaan li ma nekk ni sonn naa yaa ngi ma déggee sànq mais ñaan dimbal bàkki alxuraan si mbaari laa leen jëm instant yi wóor na alxuraan damaa gëm ba yëmbal benn baraat maa ngi sama tëddee duma xam sax duma bëgg ba seet ndax sama fit dafa dem waaw soo amoon tuuti ku ma dimbal tuuti xaas boo xam ne mën naa see liggéey sax baax na. d'accord ci kaw ndimbal googu nga ne say mbokku jëkkër dimbalewuñu la yow ana say mbokk personnel. ma sama papa gaañ la sama papa kol daal ne waaw te sama yaay mag la amul doole samay famille amuñu doole daal loolu mooy problème bi waaw te ne wun ma daal xam nga li ma la wax li ni sama magi góor danoo gaañ samay famille amuñu doole sama papa waa kol daal ba muy gaañ boobu man xale bu ndaw laa waaw kol daal lañ ko denc sama yaay moo ko buun waaw. ndax bi nga xamante ne nii sa borom kër daal dinay génn àdduna bàyyi la ak njaboot lan moo tax retourné woo maanaam delluwoo ci si li nga xamante ni moo di sa kër waajur yóbbaale say doom. mënu moo dalal sama kër waay na sama waajur day luy amul dëkkuwaay waaw te xajuma si kër ga waaw te léegi nii fay mën naa am sama doole yemewul noonu waaw sama yaay mënu maa dëkk ak moom parce que dafa am goro te sama doole demewul noonu. xam nga li ma la wax mënu maa dama yor samay doom te mënu maa dankaloo moom si benn néeg loolu mooy problème bi xam nga sa waajur mënoo danko si benn néeg loolu sama yaay li kat la moom tam day ñaan pour ngi dimbal mu amul comme man la mel waaw moom tamit waaw. maanaam moom tamit day dem ñaani ngir moom tamit ñu jàppale ko ngir mu am lu mu jëfandikoo. waaw kay yàlla seet na li may wax ndax keroog sax dafa demoon banque bi nekk Yoff di ñaan dimbal ab xale bu jigéen na ko kaay Ablaye Wade day ñaan day Ablaye Wade day maye xaalis. Ablaye Wade la benn xale bu jigéen moo ko wax ba mu ko waxee mu ànd moom ba si côté aéroport xale bu jigéen bi jël benn carte d'identité daa koy jox benn affaire mais bi da koo naan ramandi sama taray bàmmeel mu yóbbu 10 000 francs mère bi ak portable simple am te jigéen la yor soo di majjaan waaw li ma wax bu fekkee am woteere mun nga am ba si mère bi dina la ko waxaat si gémmiñam. maanaam waaw kooku nga xam te ma ko yóbbu dafa yor oto wala daf ko doon doxloo wala. oto si buntu banque bi la ko fekk mère bi toog ak benn mère bi jaay ngaay mad syndicat mu da koo nax ne kañ an cité yi ba mu àggee mu jël AGT daa ko koy jox mais bi da koo naan daal di mandi waaw noonu la demee te xam nga fekkoon te café jàmm la meewu jàmm la du dorogaw dama koy wax tës parce que ëllëg mënoo koo def keneen àdduna fatas parce que nit ki bu def nit lu bon sa moromu yaay bu 3e âge soo amul loo ko jox bu ko doroge waaw moo tax su bi soxna si ñàkk baax soo amulee rek mooy loolu damaa sonn. maanaam def ko fekk ci banque bi ne ko Abdoulaye Wade day maye xaalis maire bi ànd ak moom mu dem ba ci àll bi doroge ko jël xaalis bi mu yoroon ak téléphone. waaw man keroog sax ban ma wooyee maa sama benn doomu jànq bu am 13 ans ku naan assu ñoo ànd ban àndee ñu jël dem ba Fass Mbao ñu jël oto car bi jëm Ngor ñu fay ku ne 400 ba ñu ñëw waa banque bi ñoo ko ketal ñu jël taxi indi maire ba ñu ñëw ba si buntu kër gi su koñam ay xale yu góor ñoo ko bot bi si kaw fi mu dëkk ak sama taraayu bàmmeel moom ma jox waaw billaay wallaay waaw loolu tamit xam nga ñaawal naa loolu ndax sama moromu ndey waroo ko def loolu
du yoon dëgg bi moo teg moo tax man sëgg maa bëgg ku ma génn situation yi muy dund parce que lii wóoru ndax mën naa di geek ku ma nax ba gaañ ma wala ku ma nax ba rem parce que jamono dafa métti rey gi dafa gaaw nax gi dafa gaaw xam mënoo dëkk di woo di ñaan dimbal yor sa xale dafa métti soo amee doo lekk maa ngi gis na maa ngi jeex tàkk yére yi ma sol sax du ma ko am waaw. d'accord ndax maanaam taxaw ci mbedd mi ku ñëw nga ne ko may ma est-ce que loolu tamit yenn saa yi doo ko faral di def ñu lay jànni xam nga yenn saa yi nit ñi duñu comprendre sa situation am na ñoo xam ne dañ lay jànni am na ñoo xam ne dañ lay gëdd ak yeneen ak yeneen. waaw ndax yenn saa yi sax ku nekk da ngay ay dama liggéey ay dama def ne ku nekk àll ngay waxe am na ñoo xam dina am yërmaan mi jox ma téeméer ay 200 ay 100 francs te loolu mënu maa yor waaw bëgg naa ko dëgg soxna si ku ma dimbale pour nit ñi mën maa dimbale ma te yàlla rek a tax sama li ma nekk coono gi ma nekkee mu wàññeeku waaw. ndax yenn saa yi doo faral di toog doo am loo jox njaboot gi pour ñu lekk. fa laa dëkk kay man kay sama génn du ma am loo jox sama xale yëmbal laa jógee paat dugg si dëkk bi maa jaan damay dox ba sama tànk day poussière billaay. ñaata fan ngay toog doo taal maanaam doo cin du tàkk ci sa kër. léegi ma toog ñetti fan la ñaar ba juróomi fan du ma lekk waaw duma taal ma jox sama xale yi waaw. ak njaboot gi yéen ñëpp du ngeen lekk ba juróomi fan. te xam nga fu ma dëkk da nga faa lee bokk ma faa kenn dara xam nga locataire moom ku dox dajale kenn ko sa bopp nga tal waaw ba maay génn dem liggéey jox sama doom yi ay mburu yooyu chocolat ñu lekk su ma ko amulee damay banku te dafa métti. ba may xëy tey sa woon na yàlla ba muy ni bëri teyu moo ko su ma yàkkante bët set waaw seet te li may wax yàlla laa tiim li muy dund loolu moo nekk te soo ñëwee sama gis sama situation loolu moo nekk fa muy léegi état sa kaw boo gisee fu muy dëkk benn néeg bi soo tëdd sama xale yi yaa ngi dégg extra xale yëpp moo ngeeg man waaw gestion dese bi moo ngeeg man waaw. yenn saa yi lan lay def ci yow en tant que yaay nga tiim sa njaboot doo am loo leen jox pour ñu jëfandikoo ko. xanaa nag affaire boo xool damay am problème ndax sama doom ma toog sama doom moom loo lekk daf may téye sama yaram doo mën a kii sa billaay waaw. yow daal ñu jàppale la. jàppale la ngir njaboot. waaw ñu jàppale lu may jox sama njaboot ak dëkkuwaay may fay sama néeg loo xam ne naa si mën a jàppandu daal te yàlla rek a tax man ma seet la may def bu mën a gën situation yi ku ma si génn te yàlla rek a tax ñaan naa gëlute yàlla yi ma dégg nga dimbali ma te yàlla rek a tax waaw moo tax may wax. mais jamono ji sa borom kër gaañook ba léegi yaa ngi fay li nga xamante ni moo di location bi amaloo borom kër gi benn bor. yenn saa yi day dëgër yenn saa yi day dëgër de des fois day dëgër waaw damay ñaan dimbal li ma la wax damay ñaan dimbal rek jox ko waaye nag di dëgër si man parce que yenn saa yi ma fay ko loo xam ne man damay toog xañ sama bopp du ma am ma jox sama xale yi ñu togg xam nga la wax ndax dëkk jàmb laa dëkk damay force waaye mënuma ko waaw kay waaw. léegi da ngay jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan nga ñaan leen li nga xamante ni loolu nga leen bëgg a ñaan parce que ñun tournée ak yow émission la ñu mën am yaakaar ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan ñoom tamit ñu mën see def seen kéemtalaay kàttan. waaw maa ngi ñaan gëlute yàlla nga dimbale ma li may wax nii lu wóor si man la ñu jàppale ma sama may fayee sama néeg ak lu ma dundee sama njaboot te yàlla rek a tax na sonn naa waaw ko am mat laa wala ay yére lu waaye am ma dimbale ma ak lu ma waaw lu ma waaye jàppale bëgg naa te yàlla rek a tax waaw. d'accord dinañ ko def si kii bi dinañ ko def si li ma wax baax na. waaw baax na dinañ ko def si téléphone kii bi. 300. 306. waaw. 91 96. waaw Kumba Dia. waaw 91 96 waaw. Kumba Dia. fan nga dëkk. yëmbal benn baraak. d'accord merci beaucoup. waaw yàlla fay. waaw li nga bëgg yàlla ko yàlla dafa nga jàppale ma dégg nga waaw te li ma wax noonu la demee. d'accord. ku nekk sa bàmmeel nga ti li ma lay wax daf maa ñor mu bëggoon ñu jullit yàlla dimbale ma ku am mat laa wala ay yére amatuma yére man maa rafetlu ay yére aw ma lu ma jox sama xale yi te bëgg naa ko ma dimbale génn ma si coono gi ma nekkee ku ko def yàlla fay la waaw gis naa xale yi ñoo ngi fa laa leen bàyyi kenn yoru leen déedéet yàlla da xanaa su ma ñëwee lu ma am bokk ak ñoom ma leen xaar su ma amulee tam ma toog rek. ba nii taalagoo añ pour ñu lekk. dama am lu ma taale añ ba ma xëyee laa ñëw fukki kaas café rek ma koo gindal yaa ngi fekk ma toog si mbaam mi foofu laay toog si xale yu góor yi waaw. fu ma jógee daa xam fu ma jógee ak fii dafa métti fii ba yëmbal ba seeraas métti na. yëmbal ba seeraas da nga koy dox wala. déedéet dama ko dox damay jël oto waaye yenn saa yi may ñaan ba am paas ma ñëw di ñëw seeraas waaw. bëgg naa tamit wax dëgg yàlla soxna si coono gi ma nekk ñu ngi dimbale ma ba situation yi mën a denc si man waaw mos métti na si man waaw. merci beaucoup. jërëjëf mbokk internet yu doon safoo di seetaan site bi di wasaare nii lañ leen ko waxee woon ñu toogoon ak ki nga xamante ni moo di Coumba Dia moom tamit mu daal di soxla ndimbal lool ndax borom këram dafa daal di gaañu bàyyi ko ak njaboot ju sew comme ni mu ko waxee yaayam amul doole waaye comme def ñu ci yaakaar ñun waa wasaare ñun tamit ñu yaakaar leen ci yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan site bi di wasaare moom nag xeebul dara képp koo xamante ni am nga yëre wala nga am matelas wala nga am xaalis boo ko yóbbante moom numéro mu ngi noonu ngeen yónnee ko ci moom ci jëmu bopp
boppam comme ça mu bañ a jaar ci waa Wassare mais mën na jaar ci moom numéro am ndax Coumba Dia ñun duñu jël sa xaalis mais xaalis bi bu fekkee ku la yónnee daf la ko yónnee directement ci sa numéro baa ngi noonu képp koo xamante ni da ngay jàppale ki nga xamante ni moo di Coumba Dia mën nga jaar ci numéro boobu numéro bi dinañ ko jël def ko ci vidéo bi ngeen jàppale ko te yàlla tax moom xeebul dara xeebul dawlin xeebul ceeb xeebul suukar xeebul dara lépp loo xamante ni mën ngeen ko jàppale rek bu ngeen ko woowee di ngeen ko jot moom ci numéro am ngeen jàppale ko comme ñun la Wassare ñun la ci yaakaar ñun tamit yaakaar ci ñi nga xamante ni moom ñoom koy seetaan moom numéro bi am na Wave dinañ ko def ci vidéo bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal Xaalis sama caméraman bi di jaajëfal mbokku internet yi nga xam ne ñooy safar di seetaan site bi di Wassare rendez-vous beneen yoon incha allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi jaajëf